Kadri Yorugati. Yoyu ko ci bëgg rek né alhamdullilah né jëre jëfëri né ballaata né ñu nekkoon suñu kanam ñu waroon wax bari nañu lool ma sha Allah xilaafu ñoro waroon na wax ba léegi kaddu ji des na xilaafu bu ña kaay waroon na wax xilaafa xaay waroon na wax xilaafa nigeria waroon na wax xilaafa muritani waroon na wax mais sa soutien au Seydou mu ngi toog xilaafa Bandiagara waroon na wax Bandiagara waroon na wax xilaafa Bandiagara waroon na wax xilaafa Côte d'Ivoire ñu ngi fii waroon nañu wax moom mun na leen wuutu ñoom ñii ñëpp mu wax seen tour mais alhamdulillah di Amadou Lamine ñu tuddé jallé é ci law martaba é Cheikh Oumar wutal ko fuutal kay nangu li ko wutal moom moo resaare rakkay moom amiral mu ni neen di amat laa ñuy juule moo dem ga saare mu ne diw maa la samp fële diw maa la samp fii diw maa ne na nekk man ne bokk na si ñoom ñoo ñee ñu samp Moumtaga Cheikh Oumar Moumtaga Cheikh Oumar toog ñoro mu daal di nekk fa fuutante yi moo Moumtaga Cheikh Oumar mu nekk ak fuutante yi fuutante yi nekk ak moom ba li yàlla dogalee ah mbir mi ni ko yàlla dogalee te Moumtaga Cheikh Oumar dilaa fa du ko amiral muminin sampoon lépp dafa rafet dara ñaawusu mu demee fekk Amour wa dane si na adina Amadou Moumtaga di bàyyi Cheikh Moumtaga alhamdulilah kooku nekkaat xalifa Moumtaga Cheikh Oumar waaye xilaafa ji dafa tombe nekk waxu mbaane nekk tame si ay xam-xam mun na xamtaaga yeeg wala ñaalis bugg na français ko dugg na daal di jàmbaarlu ak ñoom mais France bu mu jàmbaarloo ak ñoom mu daal di leen gagné si wàllu combat waaye France gagné wu leen si bataay mais su ñee France def leen gagné woon Cheikh Moumtaga du ci ji France akira ko ko bu ñu la dina mais Cheikh Moumtaga ko le ci France lepp la fa nekkoon si ay bagage Cheikh Oumar téré yi jaasi yi lepp li nga li fa nekkoon mu indi ko yobbu mi jëme 2014 kolo bi ci amoon lepp li ma defoon nga bu mbé ni su dee France ñoom Moumtaga Cheikh Oumar su dee ñoom dañu amoon fitwaa si moom Cheikh Moumtaga yaata ak tooy taam Cheikh Oumar moom it daxal moom it day ñoom ak ci tuuto Cheikh Moumtaga du dem bàyyi ko fii ci xeere ñoom mu daal di dem foofu si France
danga xamantene ci seul cheikh oumar ya abdallah ni jele ko yobbu ko ci otage cheikh bu nga du ko jele fofu indi ko fi julle ko fi yobbu ko ci sul ko fofu yobbu senegal et julle afrique pour des tour de mot les julle du senegal ab julle adina rawati na afrique ñepp ñoo dégg fi ñu julle ko fi mo abdallah c'était france polino pour nous cheikh oumar de France, c'est le victoire et l'homme. À mon avis, tu vois, si j'ai aussi un mal. Je remonte à l'hectare, il ne fait pas de quitter ma tête, je remonte à l'hectare, pour le fédère, pour dire que vous êtes petit peu, et pour se toucher à moi. On combat tout gagné, ma tête. Le combat, vous le gagnez. Non, on le fait faire, moi, je vois, il est du victoire, Cheikh Oumar amna victoire yu bari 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 sen kaw ay ay mi ci dox ko mune mom mom mi ko koy ban ko mo sunna Cheikh Oumar lepp ci baati ci amu daga Cheikh Oumar amu daga Cheikh Oumar ta ci Cheikh Oumar de lay ci do de lay bi len ko fu di tebe de rek ko wi de fi le sun ko war lay am ak sun ko de Je vous le dis, Baba, Baba, lui, Abdallah, Gen Jabo, Kaïdi, mon ami, mon Jang Misle, mon Baye, mon Misle, Dem France, découvrir le Fanek, mon ami, mon Dem, Koukou Nouako, Waye, Grenier, Yalle, Rinin Pébaré, mon Baye, mon Misle, Dem France, découvrir le Fanek. Ñoo ci bayam ci romu taxa ne ciarno France bu mu jëlé woon ñu réew Mali yobbu ko lolé lepp tek na ci sama bëtt ma lay ñaan nak li fa nekk jogel fi yow sa yitté lu mu kawé sa yitté lu mu mel so fi jogé nga bayé ko fi dem France nga am ak audience président bi lolé lepp sa parti di le dikat mom mi moko jekke ci bar de baye ci am ndaga ak mu ndaga cheikh oumar ak mboy ñamo cheikh oumar da hal rawa bi le di bar ne nga japp ni otaz yu bu ko sa yeb ko dal di delu ci waro fofu do sul ko fofu te kabbalu na de ni nga don xexal ni dem ko ubi la ñu dal di sulli lolu ñu dal di ko ñu ci ñaari avion ñu dal ci lo ro ko ye ñepp dem na aéroport taxi seen kat ñu indi yenu ci ñaari avion ñu ci lo woy ñi di am lay taal fi aéroport indi ko fi julé ko fi té lool fan la amé fo rek ko gisé wax leen Mais ben le combat, c'est la machine à Paris, c'est que non. Gigante, mon amour, ni de mon France. Ah, il y a une chose que si il y a une bonne qui joue, alors il y a une bonne qui joue. Il y a une vie, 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 il y a ñu daal di waxal mer bi ci baga cheikh oumar yi ñu nangu won mu ne leen baga si kan moko mom mom mer bi mu ne taali moko mom mom momé moy premier ministre de France mu ne ko deewé tubaab la ngeen ci ci ñu fa On est bagasi, c'est à moi mon nom. Mais il est bagasi, si c'est le lieu, il est à l'occasion. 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 Mais il y a des articles de Wardi, Ayo, Berina. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de temps.
yakuna aywa biyat amudusse digital lelu gungé mom mère bi nek premier français ñuy dem ñu ci bio modèle ko fait tamit de l'économie lu dal di wu gungé lel ñom ñu wacc mu xaar lel ko ñu dugg sen oro ñu bari dugg nañu sen war way même mom dugg na ci oro Yahya Ba Yahya Ba dal di mom fofé rek mu dal di ko mom mo dal yow ci dabe ñi taxaw di taakar lu ak ñom adi ko taw bi bi mo wé der biro mo laatu lolu mu ne tuba bi ci biro ko jaara mo mo di yow mo fi katé mu ne ko mo ci yaru mu remercie tuba bi mu ne jere ngeen jëf laat bi de mu ne ko ma ngi lay invité di la wo nga ñu nga nangu suñu borom mo tuba bi mu dal retal mu ne mun na nek mu ne ko xam baye bu xaar sa bop mu gungé leen ba ñu dugg seen war way wala o lay débat bo di lu ñu bel faté won arabé bel bel faté la ci di amé am ñu leen wo ni xaar leen am ñu ñew ñu ci yeen né ñaari bala nek ak ñaari bu ñuul ñu dal di ñoo ñu saafante ak ñoom ñu ne ñoom ñaa ñoom ñoo ñeel dañu ñoo ñu tuu dugg ci diine l'islam moom tuba bi leen gungi woon di meer bi mu ngi taxaw di leen xool waru foofee l'arsenal dëkk fa la bokk mu ne ko na ngi leen nandal baatu seede yi kambe ñoom katuligi mu ne leen nag na nekkul dëgg si yéen ñu ne lu dëggul si ñoom mu nandal leen baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah on meer ba le mu taxaw le di len xol feder be asina taw no taw no be cheikh omar e fess ko cheikh omar mel ge ha sew ginno ko dar ci kalimat la ilaha illallah mu cheikh omar na wono ari ha ko e faraj ari ha ko e mo sipi mo do ngari njabi njaki e do mo do don ciedi e mu ne ko feder ba asina e mo nam na ñu mari ngir faagaagal sank cheikh malakh ni mu nekkoloon ngir lan baatu shahada la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah moo ngir pour loolu waaye tey ñëw nañ fii seen biir réew fekk leen seen biir réew seeni doom yu bokk si yéen aywa bokk ngi askan ak lépp ñëw nañu fii tudd baatu ashhadu an la ilaha illallah si bi seen biir réew te yaa si teg sëbal dan amal ci jali mi ay edo ka ke mo gaddo ha ar lo ko gas so lo mela so lo meta islam na ta ko rais na ta ko so ba ni ka ke de ja amal ci jam ne len mo ne len mo nakhari len islam batam be gën di kawé ci seen réew yi mu neex leen mu nakhari leen daadi reetal yeer hakku di fi ko mar ci pay france bor bor ne am laaj la yeer di faraat deklaré won cheikhou ba am jabotam mo am ndam ne cheikhou mar mo am ndam silahu al-azm wal qur'an qaidahu شهر الفوت سلاحه العظم والقرآن قائده والعلمية والصيفية